بهم أرتجي من مالك النصر على سوي شركي بتسليس عين تجور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. mbokki jullit yi alazhartouba.com mi ngi leen di andil jullik fayfaat. jullik fayfaat nag dañu jële ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne nii ay julli yu bari daf koo raw ba xamatul ñaata julli la, nee na kooka na jóg ci ajjuma ji mujj ci weeru koor julli ci ñeenti rakka yoo xam ne nii jenn taaya lay doon. ñeenti rakka yoo xam ne nii jenn taaya lay doon, c'est-à-dire boo defee ñaari rakka waroon a taaya doo taaya da ngay jóg, kon xam nga ne kon jenn taaya mooy nekk ci julli gi, muy ñeenti rakka yoo xam ne nii jenn taaya lay doon. mu ne rakka bu nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri fukki yoon ak juróom, jàng ci it inna aataynaaka al kawthar fukki yoon ak juróom. maanaam daal benn rakka bu ci nekk dang ci jàng fatihatul kitab benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu fukki yoon ak juróom ak inna aataynaaka al kawthar fukki yoon ak juróom ci rakka bu nekk ba ñeenti rakka yi mat. nee na bala ngaa tàmbali julli nag na nga fas yéene ci sa xol wax ne nawaytu usalli 4 rakaatin kaffaratan lima faatani min as-salaat. loolu mooy fas naa yéene julli ñeenti rakka ngir faye ko li nga xamante ni nii rawoon na ma ci ay julli ba xamatuma ñaata la. nee na bu julli gi jeexee ba nga sëlmal nga toog fi nga toog bala nga faa jóge nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama téeméeri yoon. nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama téeméeri yoon. julli gi nag yaay xam ban façon julli ngay jël, ndax julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ay façon, waaye yaay seet bala ca gën a arrangé. lu mel ne sallallahu ala muhammadin moo ci gën a gàtt. am na itam yu gudd, sallallahu ala muhammadin moo ci gën a gàtt. bu la neexee nga ne allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim, wala daal nga tànn gu la ci neex ndax dañoo bari, waaye gu la ci neex rek nga jël ko julli ko téeméeri yoon. bu ko defee incha allahu sun borom dina mel ne dina la defal ba nga mel ne fayoon nga rakka yàlla masaraw yépp donte xamootoo woon ñaata la. te boo ko fayee nag ba noppi nga dale ca nag tàmbuli di matal julli ba noppi di ko respecté, fas yéene dara kenn wala lenn di la gàllankoor ba nga bañ a julli. te saa yu la julli rawatee nga fay ko, ndax julli dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a rëy, maanaam mbooleem jaamu yàlla yi julli moo ci gën a rëy. lii tam yërmande yi suñ borom ju rëy rëy la, ndax li tax lii ñëw rek mooy wane ne suñ borom ku bari yërmande la, ndax mënoon na julli gu la raw gu nekk ba xamatoo ñaata la mu bindal la ko ay bàkkaar, waaye fexe ba def benn fan boo xam ne nii boo ko jullee mel na ne fay nga la rawoon ci ay julli. loolu tam lu am solo la, waaye jullit bi itam waru ci abus
di bañu julli ba mu neex ko mooy xaar ba ajjuma ja mujj ca weeru koor mu koy door a julli, ndax loolu bu ko defee mën na ko coûter cher lool, ndaxte mën naa dem ba koor di bëgg a ñëw ba ca alxemes je suba di ajjuma mu faatu. bu ko defee yooyu yëpp ab jullit war na koy sóoraale, ndax lu mel na nekk la. képp lii yërmande la ci koo xam ne nii julli faat na ko te xamatul ñaatal rek, waaye nekkul loo xam ne nii jullit bi daa war a bàyyi julli te tay ko te talewu ko ba noppi xaar ba ajjuma ja jëm mujj ca weeru koor mu naan dama koy fay. loolu julli du ni def. lii day xam ne yërmande la rek mu jëfe ko te mu jàjj ko ngir bu ko defee ba noppi mu dale ca nag fas yéene di des ci ak dundam mu fas yéene di matal julli. lii itam lu wér la, ndax jëlee nañ ci Abu Bakar radiyallahu anhu mu wax ne dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mu wax ne fayug jullik téeméeri at la. fayug jullik téeméeri at la, maanaam kafaar ak téeméeri at. kafaara mooy fay dara. boo ko defee daal doonte téeméeri at amoon nga ko, am na ay rakkaayu la rawoon fayoo ko ba mat téeméeri at itam nee na boo ko defee mel na ne fay nga ko. Seydina Aliyu karamallahu wajhahu tam wax na ne kafaar ak junni at la. nee na moom fayug junni at la. Aboubacar jëlee nañ ci moom mu ne ñeenti téeméeri at la. ñu jëlee ci Aliyu karamallahu wajhahu mu ne junni at la. waaye lu mu ci mën a doon rek bu doon benn at sax baax na, te ñeenti téeméeri at moom kenn du dund lu ni toll. kon yërmaandi mënut a weesu loolu. kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. insha allahu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.